juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu namm ko jukki niki tey nag député yi door rek ubbite section extraordinaire fële ca pencu ndaw réew mi ngir rek daal di càmbar yenn ci ay projet de loi yu tukkee ca dialogue national bi tu njiitu réew mi Macky Sall daal di leen koy soumettre. ca jooju jamono bañ fa jógee rek député yi fare ca Yewwi Askan Wi daal di woote ndaje ak taskatu xibaar yi ngir ñaawlu seen naataango bi ñu teg loxo jamono ji di Birame Souleye Diop. leneen ci ay ponk laata muy dem ca tukki ba fële ca Kenya njiitu réew mi Macky Sall daal dina yebal rek ñeenti ci ay candidat yu fas ne samp seen dënd ngir jiite coalition Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Aly Ngouille Ndiaye ak Abdoulaye Diouf Sarr ngir ñu xooli rek Moustapha Niasse mu déglu leen. leneen luñ nar a waxtaane ci biir xibaar yi ab plan d'action rek la ñu amal ngir soppi xar kanamu port autonome bu Ndakaaru doole ko ci week-end bi ba léegi jële fa lépp la nga xamante ne ay ndaamaar la nekk fa ca anam bu jaarut yoon di ngeen dégg ci biir kàddu yi préfet bu département bu Ndakaaru Mor Talla Tine. examen baccalauréat atum 2023 jigéen ñi wane seen bopp bu baax a baax rawatina ci série scientifique yi li koy firndeel Yacine Fall ak Safiatou Thior ñoom ñaar ñi leen mention très bien lañ génn ca boobule baccalauréat ba tax askan wi yéen nañu yàbbi ci li ni mbir reportage di ngeen ci dégg Astou Balde ànd ci ak Emmanuel Sarr mbokk yi lii lépp ab tënk la nees kiis ñu yaatal. dal leen ak jàmm ci biir xibaar yi ñun ko doon junjee ca bopp ba lañ koy dooree député yi nag ñu woo leen ni ki tey ci cuba gi rek ngir ab section extraordinaire bokk na ci poñeen fay waxee rek wàllum projet de loi ñeel modification soppite code électoral ak code pénal bi nga xamante nag dina delloo ak yelleefu Karim Meïssa Wade ak Khalifa Ababacar Sall waaye tamit saytu mbirum parrainage bi ak lépp la nga xamante nag tukkee na ca dialogue national bi nga xamante nag amoon na fa ci ab déggoo comme ni ko njiitu réew mi Macky Sall daal di ko xamle woon nag ne bu ñu paree ca dialogue ba lépp la fa tukkee dina ko rek daal di doxal ci ñi nga xamante nag noonu leen ko tëggee ni ki tey nag lañ dooroon rek ab section extraordinaire ca pencu ndaw réew mi ngir rek mën a amal jongante yu mucc ayib ca atum 2024 dina ci dikkaat ni mu gën a yaatoo suñu yoneen jotaayu xibaar. wala projet de loi ngir soppi rek article 87 bu constitution bi daanaka war na mën a jeex ci réew bu Sénégal bu loi rek ñeeloon rek lépp la nga xamante nag njiitu réew mi Sénégal war na ko mën a daaneel assemblée nationale di pencu ndaw réew mi boobu la mbir nag daal dinañ ko dindi ba mu set ca projet de loi yi nga xamante nag namal nañ ko fële ca pencu ndaw réew mi ci ab section extraordinaire mu dooroon nag niki tey teewlu leeral yi nga xamante nag vice président bu assemblée nationale docteur Malick Diop daal dina ko si indi. xëy na peut-être suivre leen li xew mais ñun groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar dañu am suñu avis par rapport à la situation par rapport au projet de loi qui arrive et ci appréciation boobu la ñu ne ñun gisuñu opportunité wu ñu déposer article 87 donc ñun ñoo demandé ñu retirer ko ñun groupe Benno Bokk Yaakaar. donc si demande boobu président de la république mi nga xam ne mi ngi déglu groupe am dafa demander ministre justice mu dindi article boobu waaye ci modification yi war a ñëw. c'est tout coow li ñuy wax ni yëpp ay coow ñu xamul li ñuy wax rek la c'est tout mais il y aura pas d'étude sur ça. ñu àddu wax ci leneen député yi fare ca coalition Yewwi Askan Wi ñoom nag ñu ngi doon amal ak ndaje ak taskatu xibaar yi bokk na ci liñ fa gën a waxtaane daal dinañ ñaawlu bu baax a baax seen naataango yi fare ca Yewwi Askan Wi di ay député nag te ñu jàpp leen ci 14e législature bi le ki ci mujj rek di njiital groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi Birame Souleye Diop nga xamante nag ñu ngi ko teg loxo ginnaaw ay kaddu ya nga xamante nag yëkkati woon na ko ci benn point de presse bu Yewwi Askan Wi jëmale ko rek ci njiitu réew mi Macky Sall waaye ñoom ñi la yemuñu ci député yi nga xamante nag la ñuy teg loxo te ñu nekk ci Yewwi Askan Wi bokk na ci li ñu ñaawlu yenn ña nga xamante nag ñu ngi fare ci parti bi di Pastef te ñu leen di teg loxo ci jamono ji ki ci mujj di kajore seen kaddu di El Malick Ndiaye mi ñu teg loxo niki démb ba léegi.
yore kaddu parti bile di Pastef El Malick Ndiaye mu ngi ñu téye ca garde à vue niki démb ba léegi ca section recherche bu Colobane ki koy layal di maître Moussa Sarr moom nag daal dina xam ne xamut lu waral ñu téye boobule clientam waaye bu ñu sukkandikoo ci journal bile di Libération moom mi ne nag mu ngi xam ne ab enregistrement audio moo tax rek ñu daal di koy arrêté boobule enregistrement ñu si wax nji woo ndaw ñi rek ngir ñu dajaloo tey ca diwaan bu Sandaga ngir ñu gàllankoor vote projet de loi yi nga xamante nag en procédure lañ koy amal fële ca pencu ndaw réew mi niki tey waaye nag bu ñu sukkandikoo ci journal bi le ba léegi bi muy jàkkaarloo ko gendarmerie moom El Malick Ndiaye dafa daal di rek weddi yooyu tuuma te di xam ne nag moom mi le du kàddoom la ñuy dégg ca boobule audio ci fàttali moom mi le di El Malick Ndiaye dañ ko rek placé woon ci contrôle judiciaire ba noppi rek takkal ko li di bracelet électronique. jongante yi njiitu réew yi ñu dëgmal ñaar fukki fan ak juróom ci weerum février atum 2024 ca nar a nekk mbër bu coalition Benno Bokk Yaakaar ñeent ñu ñu njott nag ne ñoo war a wutu njiitu réew mi Macky Sall ca boobule bopp coalition di Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo Aly Ngouille Ndiaye ak Abdoulaye Diouf Sarr moom mi la di njiitu réew mi Macky Sall daan na leen yebal rek ci Moustapha Niass ngir mu daal di leen déglu ñett ci ñoom nag moom mi la di Moustapha Niass jot na leen dalal li ko dalee ajjuma jàpp dibeer bi njiital FONSIS di Abdoulaye Diouf Sarr nag ñu ngi koy xaaral ni ki ëllëg ci talaata ji ngir mu rek wuy ji ki la di Moustapha Niass bu ñu jógee ca boobule procédure nag ki la di Moustapha Niass dina def ab rapport jébbal ko njiitu réew mi Macky Sall moom mi la nag nga xamante nag avant muy dem ca tukki ba ca Nairobi fële ca diwaan bu Kenya moo waxoon ngir ñeent ñi nga xamante nag bëgg nañu samp seen ndënd ngir jiite rek coalition Benno Bokk Yaakaar ca jongante njiitu réew yi ñu war a amal ngir rek ñu dem ci Moustapha Niass mu déglu seen ay kàddu addu wax ci leneen ab plan d'action ngir soppi xar kanamu port autonome bu Ndakaaru daal dinañ ko amal ci week-end bi boobule opération nag ñu ànd ci ak acteurs portuaires yi naka noonu autorité administrative yi ngir rek dindi la nga xamante ni ay waruwaay la te nekk ci ab situation irrégulière maanaam dëppawut ak li nga xamante nag moo di yoon leen mbir nag ñu war ko def ci ab diiru ñaari weer dugg rek ci cadre bi nga xamante ne dinañ soppee xar kanamu port autonome bu Ndakaaru ginnaaw bi ñu amalee décongestion maritime bi Mor Talla Tine mooy préfet département bu Dakar àdduna ci li ñu mel ñu teewlu ko. opération bi ñu ngi ko def pour gunge port autonome de Dakar parce que dañoo nemmeeku woon ni ci alentour yi am na ay jafe-jafe ci wàllu circulation camion yi nga xamante ni ñu ngi ñëw pour indi wala jële fi ay conteneur moo tax opération bi ñu def ko tey. te yaakaar naa ni gis nañ ni am na jeexital bu am solo parce que am na ay axes yoo xamante ni traditionnellement da daan nekk ay axes yu congestionné tey jii def nañ de sorte que jëlee nañ fa lépp luy doon encombrement ci xayma buñ ko seetloo daanaka jëlee nañ fa lu toll ci ay 20 camion yoo xamante ni ay remorque la yenn yi dañoo paanoon yenn yi ñu ngi doon dox naam mais seeni borom dañ leen fa bàyyi woon. donc muy indi ay gàllankoor ci dem bi ak dikk bi moo tax biñ ci pare am nañ ci mbégte waaye ni ma ko waxee sànq ci nasaraan mooy baax na ngay dindi lépp luy gàllankoor dem bi ak dikk bi waaye fexe ba yooyu bañ a ñëwaat aussi am na solo moo tax ñu xool ak police yan matuwaay la ñu war a jël ba nga xamante ni dina am ay ndaw police yu nekk ci béréb bi ba nga xamante ni oto yi du ñu mën a gaareeti ni mu leen neexe woon donc yaakaar naa ni loolu buñ ko jëmbalee dina jàppale port bu baax. dans un premier temps ñun dañoo jàppoon ni buñ fi toogee fukki fan ak juróom dina indi coppite ci li fi amoon mais bi ñu waxtaanee ak directeur général ñu ni est-ce que duñ ko yóbbu ba ñaari weer en tout cas dinañ fexe ba loolu ñu jëmmal ko incha allah bu ñaari weer yooyu jeexee. ñu càmbar ko xayma ko xool lan la jur bu laajee ñu indi ay joyanti ñu def ko ci mais li ci gën a am solo mooy ñu fexe ba nga xamante ni port bi dina mën a fonctionner normalement parce que port bu fonctionner mooy daanaka jafe-jafe du bëri ci approvisionnement wu réew mi ci wàllu yenn yi nga xamante ni askan wi dina ko soxla.
ca diwaanu Ndar Géej li mu ñu faatu woon rek ca bato ba nga xamante nag mu ngi doon wutali Europe te mujjee rek suux ca wax yu Ndar Géej boobule lim nag jóge na si fukk ak ñeent dem wutali rek di fukk ak juróom-ñeent juróomi néew nag la ñu daal di gis ci weekend bi yooyu leen néew nag demoon na sax bay waaj a yàqu ñoom ñi la nag jóge woon ci réew bu Sénégal ngir wutali Europe seen lim bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ñu dénk wàllum biir réew toll woon na ci juróom-ñaar fukk ak benn passager nekkoon rek ca boobule bato ba jamono ji ñuy wax ak yéen ni ñeenti nit kett rek lañ si jot gis ñu daal di rek mucc ca boobule bato ñi si des nag ba léegi kenn tegagu leen gët. leneen ci ay xibaar waa mouvement des forces démocratiques bu Casamance MFDC daal dinañu ñaawlu bu baax a baax li nga xamante nag moo dañu dakkal ligne bu Dakar dem dikk diggante Ziguinchor ak diwaan bu Ndakaaru ñoom ñi la nag di joxoñ baaraamu tuuma état bu Sénégal ne ñooy responsable ci lépp la nga xamante nag am na ci wàllum ñàkkum kaaraange ca diwaan bu Casamance. MFDC yemuñu ci lu ni mel ñoom nag ñu ngi ñaax rek ngir ñu bàyyi René Capain Bassène ak Omar Apon Bodian bi nga xamante nag ñu ngi leen teg loxo ca mbiru Boffa Bayotte. Amidou Goudiaby àdduna ci lu ni mel moom mi la di porte-parole MFDC ci micro suñu naataango ba fa di Mame Ndiaye. xalaat naa ne loolu embargo la d'autant plus que loolu buy am ñoom ñoo ko tey mu am ko parce que fii la ñu waxoon affaire désenclavement nee nañu parce que Casamance dafa nu ma enclavé noonu dem dikk bi sottiwul parce que amoon ay braquage yooyu moo taxoon ñu wut ay bateau pour que nit ñi mën a di tukki waaw léegi loolu am na bateau yi am na fu mu ne nii tey gis nañ ne avion bi doxatul bateau bi doxatul oto yi sax dem di sa ñëwatu fii et pourtant lépp a ngi dox fële Dakar nga xam gis nañu dossier Boffa Bayotte bi nu mu doxalee woon parce que dossier Boffa Bayotte bi d'abord ci njëlbeen bi sax dossier bi sax moom lépp ay caaxaan la woon dañ dem ba finalement ñoom ñu jëlal seen bopp décision téye ñi noot leen yóbbu leen dem dugal leen te ñii duñu ci dara fu mu ne nii sax dañoo bokkoon loolu ak keneen koo xamante ni moom mu ngi doxal boppam waaw les 2 poids 2 mesures lu ko waral ñii ñu ngi kaso ñële ñoo bokk même greffe bi keneen ki nga bàyyi ko ñeneen ñi nga téye leen ñoom ci biir ñu nekk fa di souffrir ana justice bi ñii dañ fa war a des dañu war a génn loolu rek la ñu xam parce que ñii duñ ci dara ñun MFDC nee nañu bàyyi ñii te encore du ñoom kese ñoom jotoon nañu bi ñu demee di attaquer sud bi fële nord bi am na ñu bëri ñuy jàppoon foofu jàppoon nañu ba léegi kenn jugé wu leen ñu ngi leen teg foofu ñu ne leen nañu bàyyi ñooñu donc ñu ngi leen di sant bu fekkee ne ñoom pays de droit la ñu comme ni ñu koy réclamer nañu bàyyi ñoom René Capain ñu delluwaat seen kër. ab match de gala la ñu amaloon nit ki démb ci ab slogan ba nga xamante nag ñu ngi ko dippee aar li ñu bokk société nationale bu Dakar dem dikk ak joueurs ya nga xamante nag ñoo nekkoon ca génération 2002 ñoo si doon jongante mu nekkoon ab prox ndool lekk ci ñoom ngir ñu gën a ñaax askan wi rawatina ndaw ñi ñu gën a préserver maanaam li nga xamante nag moo di patrimoine public bi alal li nga xamante ni ñëpp ñoo ko bokk rawatina bus Dakar dem dikk yi nga xamante nag dañ koy faral di song rek ci ay manifestation fii ci réew bu Sénégal Ousmane Sylla mi jiite boobule kër bu Dakar dem dikk ak Pape Malick Ndour mi jëriñ di ñu dénk wàllum ndaw ñi àddunañ ci lu ni mel ñu teewlu leen. Nous avons constaté par les événements. nemmeeku nañ ni événement yi passé Dakar dem dikk am na ci ay jafe-jafe moo tax ñu jàpp ni dañoo war a gën a fàttali askan wi ni Dakar dem dikk seen moomeel la Dakar dem dikk parti politique moomu ko keneen moomu ko actionnaire bi ci ëpp doole mooy état bu Sénégal te état bi mooy sénégalais yëpp li yàqu ci Dakar dem dikk bëri na te suñu koy xayma dañuy xayma waale li ci askan wi ñàkk ci wàllum koom waaye ci wàllum matériel direct ñàkk nañ lu ëpp ñaar fukki fan ak juróom yoo xam ne liggéeyuñ te benn fan bu ci nekk ñàkk nañ lu jege juróom fukki million ñàkk nañ tamit lu ëpp benn milliard ci ay bus ya nga xamante ni dañ ko daal di yàqate waaye loolu yëpp li ko gën a metti mooy Sénégalais yi war a jël bus Dakar dem dikk ñu ne tey bus amul. Le jour qui n'arrive pas à le prendre parce que les bus de Dakar Dem Dikk il y en a pas. On le dira jamais assez, Dakar Dem Dikk appartient à l'État.
duñu tàyyi di wax ni Dakar Dem Dikk moomeelu état bi la te moomeelu état mooy yëfu askan wi kon waruñu ciy def mbir yoo xamante ni rafetul te tamit loolu dëppoowul ak suñuy valeur jot na tey ñu xam ni Dakar Dem Dikk suñu yëf la population bi war nañoo xoolaat neneen ñu ñuy wone seen naqar te bañ a lor Dakar Dem Dikk maa ngi gërëm administration Dakar Dem Dikk bi yëpp rawatina waa génération 2022 ci événement bi la. La belle génération de 2002 qui aujourd'hui est en train d'accompagner Dakar Dem Dikk pour la réussite de cette manifestation. Yacine Fall Safiatou Thior ñoom ñaar ñi leen seen tur siiw lool ndaxte jaloore yi ñu def ñoom ñaar ñëpp nekk ci terminal S2 am mention très bien ci baccalauréat atum ren. baccalauréat ren bi sax jigéen ñi daal di si am lim bu takku dina ca série scientifique yi nekk nag la nga xamante ni day wone leadership féminin bi askan wi ñu bëri daal di koy rafetlu bu baax suñu ndaw di Astou Balde ak Emmanuel Sarr amoon nañ ci ab reportage. résultat baccalauréat 2023 firndeel nañu pas-pas bu jigéen ñi am ci wàllum njàng mi état bu Sénégal ak yenn ONG nasoon nañu ay pexe ci lu yàgg ngir mën a gën a ñoŋal jàngu xale wu jigéen ñi liggéey gu mucc ayib googee tax na mention yi ëpp ci examen bi ndongo yu jigéen ñi ñoo jël raw gàddu gi. jàngat bi mooy am jom rek te jigéen ñi dañoo am jom jigéen moom ci lépp lu mu yëngu da ci am jom rawatina xale yi dañoo am jom. parce que jigéen ñi fi mu nekk nii bala ngaa xam ne ñoo am jom mu tombeek tabaski bii taluñu ko lijjantiwuñu tabaski bi lijjantiwuñu ko kaye yi bigi jàng pour am résultat tey loolu tey moo indi résultat yi ci jigéen ñi loolu tax tey jigéen ñëpp am résultat parce que danoo am jom. atum ren gi ñaari ndongo yu jigéen yu doon def série S Safiatou Thior lycée d'excellence bu Mariama Bada Gorée ak Yacine Fall bu lycée Ndande sa diwaanu Kébémer ñoom ñaar ñëpp mention très bien lañu am. raw gàddu ci matière scientifique yi di firndeel seen ëpp ngëm-ngëm ci wàllum jàng waaye résultat wu ndongo yu góor ñi jur na ab njaaxare ci ñenn parents d'élèves yi. non ñàkk bëgg jàng bi nag ba a commencé par man mii ñàkkoon nañ ko bëgg ba dem ba benn moment mais regret moo ma ci mujj fekk personnellement parce que dem naa ba su may rakk su may sët su may jarbaat dem nañ doon quelque chose boo xam ne man maa leen gënoon ëppoon niveau jiitu woon leen. mais après dama regretter énormément pourquoi parce que bu démb doon tey man du ma def loolu xëy na xale bi koy def tey bon il est conscient parce que ñoom ñëpp a yeewu léegi xëy na kay dañoo bëgg yàkkanti seen àdduna di xalaat leneen ak leneen ak leneen yaakaar ne ñoom la te fañ na fa lañ nekkuñ fa. loolu yëpp jom la rek am fulla ci lu ñu bëgg luñ branche boo leen yóbbu ñu wane fa jom ak fulla góor ñi nag léegi da ngay gis dañuy màgg tuuti. gis situation kër gi rek au lieu nu concentré wu ci jàng bi góorgóorlu ci daan maa ngi ne wuti métier dimbali sama yaay te métier boobu mën ngaa génn sax bàyyi métier ba dem defi leneen loo xam ne sa yaay du ko yëg waaw. farataal njàng ndongo yu jigéen ñi tax na ba jigéen ñi bokk ci leadership féminine waaye it tamit tax na ba ñu contribuer ci développement réew mi. xam nga bu njëkk ba jigéen ñi nangu nu leen a bàyyi nu jàng da leen tegoon ci waañ bi mais léegi looloo jeex. léegi village yi gën a sori amul courant amul ndox sax ñu ngi def seen doom yi dugg ci biir village bi biir ville bi dem jàngi parce que léegi parents yi ci boppam ñoo bëgg jigéen ñi jàng jigéen ñi tam bañ leen dugalee ci njàng mi tam dañ cee wane jom ak fulla loolu moo indi résultat yi jom ak. directeur office du bac xamle na ni ki ci premier tour bi 22% am nañu bac waaye 33% demoon nañu second tour état bu Sénégal a ngi wéy di favoriser njàngum jigéen ñi. ngir ñu gën a yéeg ci dayo école yu gën a mag yi. du wax ci leneen ginnaaw bi ñu amalee tirage au sort Jeune Afrique ca ña war a dem ca coupe du monde 2026 réew bu Sénégal nag mu ngi bokk ci groupe B bi ànd ci ak république démocratique bu Congo Mauritanie Togo Soudan ak Soudan du Sud ba tax ki nga xamante nag moo di Augustin Senghor daal di rek yëkkati ay kàddu jëmale ca boobule groupe bu réew bu Sénégal moom mi la di njiital fédération sénégalaise bu football nekk tamit premier vice président bu CAF daal dina rek wax ca boobule mbir. yi la ca jot a yëkkati. On ne peut pas du haut de notre rang de deuxième en Afrique et surtout de. ñun ñoo nekk deuxième Afrique bu ñu nemee ko tamit te gis nañ performance yi nga xam ni daal dinañ ko amal année yu mujj yi loolu tax ñu jàpp ne poule bi moom c'est jouable pour le Sénégal ndax tamit équipe bu mel ni Sénégal warut mën a bañ a jouer ci yenn yi surtout ñi nga xamante ñun ñoo bokk poule donte nag nemeeku nañ qualification yi nga xam ni moom lañ génn.
muy jëm ci wàllum coupe du monde gisoon nañ ay mbetteel yi nga xam ne daal dinañ ci am parce que équipe yu ndaw yëpp dañuy daal di def surprise bu ñu football ak ténor yi loolu waral ba tax tamit waruñu naagu benn yoon. dañuy gis sax yooyu les équipes yu ndaw dañuy daal di gagné bu ñu day jàkkaarloo ak équipe yu mag loolu waral ba tax ñun ñu war a xool ak Aliou Cissé ak équipe am nan la ñuy war a mën a attaquer yi les qualifications ngir nga xamante ni ne dinañ ko def niñ ko daan defee jël ko au sérieux daal di ci teel a qualifié ndax suñ groupe bi moom dafa nekk groupe bu spécial. li ko waral mooy dañuy nemmeeku ne ñaari derby moom dinañ ko daal di amal ci boobule poule ndax gis nañ derby de l'Ouest moo di match bi war a dox diggante Sénégal ak Mauritanie ak li nga xamante ni moo di derby soudanaise bi tamit muy le Sud Soudan ak le Soudan loolu yëpp Soudan sax ñu mën a jàpp ne ñoom xëy na ñoom dinañ ñëw daal di bokk ci ñuy jouer carte yi à défaut ñoom ñooy équipe yi nga xamante ni ñooy doon arbitre ngir yombal ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a daal di qualifier ci coupe du monde boobule. À défaut d'être les arbitres pour désigner l'équipe qui va représenter l'Afrique en Coupe du Monde. ca boobu élément la ñuy jaar rek buur xibaaru marax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi-léegi ci yeneen jotaayu xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon